amoo leen benn jëmuwaay wala fenn fu ngeen bëgg fudul sëriñ bi ne loolu rek su ngeen ci yemoon moo ko gënal bis bu set ngeen indil ko 20 millions kon yàlla na nu suñu borom gën a sàmm nee la Cheikh Abdoul Hakim Mbacké daa wax yàlla na nu ko yàlla fayal yàlla na nu sëriñ bi dimbali ba nu dem waaye yàlla na nu sëriñ bi gàttandul boppam kon sëriñ bi ne am na ci ñun yaakaar bu baax a baax ne ñangar lii nga def ne lii ab jàngale la ci ñun ñëpp munoon nga koo def ab anniversaire woote say jàng ñuy xiin di jàng ñuy xëy di jàng alxuraan ba ci ngoon gi ñu jàng ay xasida guddi gi it ñu fanaane faa defi xiin nee te it su boobaa Sëriñ Tuubaa dong ngay tax nee te loo jëfal Sëriñ Tuubaa suñ borom du ko neenal mukk ne loolu yi xam nañ ko bu baax a baax waaye da ngaa dajale say xarit dajale say mbokki taalibe ak say soppe ak say mbokki deret tàmbalee ko ci say waajur ne leneen lu mu ci am da koy yóbbul Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi moo ko waxoon yow miy joxe la ngay joxe lu muy gaaw gaaw ak kay jël lu mu gaaw gaaw Sëriñ Tuubaa nee na tàllal na loxoom teg ko ca kon jërëjëf nee li indi lii nee daam ak gan a mbokkum taalibe di sëtub Sëriñ Tuubaa bu gane àdduna ci kër gi nu war koo tudd dimanche kon sa addee ji sëriñ bi ne dana ko ca dugal nga terelee ko sëtu Sëriñ Tuubaa kon loolu yi jëf ju nangu dong lay doon jërëjëf Sarr na nga gën a góorgóorlu baax bañ a la bul uti daraja bul uti dara bul puuko réew tegeel fi nga war a tege rek sunu borom ndeem daa noppi ci nun astamaak Sëñ Bamba mi niy jëfal kon mi ngi lay dénkaat Sëñ Tuubaa di ko dénkaatit mbokki taalibe yépp ak sunu bopp mu yokk noo teel boppam yokk noo xiir ci boppam te yàlla na nu Sëñ Bamba liggéeyloo ndax sëriñ bi ku mu liggéeyloo dana la joxub yenn te dana la ko teel kon yàlla na nu sunu borom dimbali ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba Sëriñ Tuubaa liggéeyloo nu jërëjëf gu ànd agut ak wàcc nee sa bëgg lu baax ci doomu aadama yi sam ful la ci Sëriñ Tuubaa ne loolu lu ko neex la ci yow waaw góor jërëjëf Sëriñ Fallou Seck mii di doomam di wëllëreem dafay ñëw léegi mu yaakaaroon ne sax daa ñëw siyaare sëriñ bi ndax bi mu déggee vélo yi di riir laa ne njamar mii kat coful liyam ne looloo tax nga fekkee ko nii mu daan ne ko sëriñ bi ñangar daa baax te yoroon naa ko bi muy xale te bu dul Fallou Seck mi mbooloo mi yëpp it loolu yi la ñuy seede ci yow kon jërëjëf lii sax tàggu woo ma ci moom nee na doomam ji la gis mu dugal ko Facebook doomam ju sob ji ami kundul la gis mu dugal ko Facebook ginnaaw bi la ciy wax ak Cheikh Mamadou Mountakha mi waaye looy dugg lu ne dina woote téléphone wala mu ñëw waxtaan ceeg sëriñ bi lu ko ci sëriñ bi digal xamul la ko ca neex xamul la ko ca naqari ne def rek la ciy sàlloo kon jërëjëf mbooloo mi sëriñ bi mi ngi nuy sant bu baax ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na suñu borom di dajale ay déwéni déwén barke maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na suñu borom yàggal taxawaay yi lool sàmm na te sàmmal na sunu njaboot barke Cheikh Mamadou Mountakha
ñangar jërëjëf Sarr sant na bu baax sëñ Daouda sëriñ baa ngi sant bu baax ne peccum liir buy neex ndey ja mooy téye ca mbagg ya ne lu ñangar jëf ci sëriñ bi tàggat nga ko ci jàppale nga ko ci di ko ci gën a xiirtal sak cofeel ci sëriñ bi nag loolu daa yàgg booba sëriñ Mor Sarr a ngi fi saa boo masaana ñëw ci nekk sëriñ ñuy waxtaan bala nga faa jóge da ngay tuuri xéewal ne loolu yaakaar ak yëg dong moo war sa diggante ak moom kon jërëjëf Sarr di sant sëriñ Cheikh Astou Fall mi nga xam ne ab soppee ma ak rakkam Cheikh moom du Fadilu Jaw ne bu nuyoo ñooñu nag dugal nañu ci ñun mbokk taalibe yëpp ci biir nuyoo boobu ne mi ngi nuyu sangam yu ñàkk njariñ yi jërë ngeen jëf yàlla nañ ko teewaay déwéni déwén barkeb sëñ Bamba ak maam Seera Fall tàllal leen sëriñ bi ñaanal jógee kër sëñ Maodo nag war a wàcc ci kër sëñ Basiru kay jégalu bu baax kay bëgg tee naa ko ba sonn waaye nag ndab li daa fees moo tax faw mu tuuru moo taxoon ma ne bismillahi maa ngi taalif ci darajey Cheikh Bamba way ca xaarif bi moo di muritub Cheikh Bamba koogaa di Ababacar Mbacke mbër mu ne feng du xut di gaañe di laxasaay di jëf sa man sa gaaña te mag ñi nee nanu bu fekkoon ne day nanguwaat li bàyyam yoroon kon ñu bëri doon am kër wasalaamaaleykum Amin.